أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen jotaay yu am solo yi ñoo ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal ñëpp mbokk yi tey dañu fas yéene indi ci benn saar muy saar wu ama am solo di saar wu gaaw lool ci wàllu wërsëg ci yoon bii ñu koy waxee muy saar woo xam ne képp ku yàlla dimbale ba nii ñu koy waxe nga liggéey ko noonu xawma lan mooy jafe ci yow waaye dootul nekk wërsëg dinañ ci dëkk ci biir vidéo bi ci ni mu gën a yaatu incha allah ñu lay wax yow mi gan ci paas bi boo abonné gut ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 mbokk yi nga xam ne dañuy faral di tuwa garab gi di mus xam muy garabi kàttan yi ñu ngi leen di xamal ne garab gi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen képp ku si tuwa rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah xanaa ñu fàttali leen lu néew rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam làmboo na ko mbokk yi garab gii di mos xam dafay yokk kàttan bu baax a baax garab gii di mos xam dafay dundal walax njaan mbokk yi garab gii di mos xam dafay yokk man yi bu baax képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah mbokk yi tey secret bi neen indil mooy sóoratu xaarixatu muy alxaarixatu mal xaarixatu wa ma adraka mal xaarixatu ba saar wi jeex nii nga koy defee nag da ngay fexe ba wut juróom-ñaari kayit wu si nekk nga bind ci alxaarixatu ba mu jeex alxaarixatu maanaam kayit bu si nekk benn saar na nga ci bind boo koy bind da ngay ubbi mboolem miim yi ci nekk yëpp da nga koy ubbi boo ubbee miim gu si nekk som ba nga xam ne moom nga bëgg bu dee 50 000 nga ci bëgg miim gu si nekk bind ci 50 000 boo koy bind ko xadatu arab bi nag nga boole boo paree juróom-ñaari kayit yëpp wut wenn kayitu 10 000 nga def ko ci boole ko ak saafara sa fexe ba jëfandikoo ko juróom-ñaari fan yu tegaloo te boo koy jëfandikoo na nga ko jëfandikoo na nga ko sangoo waxtu wi nga xam ne jant bi mi ngi tàmbali génn nga xool incha allah xawma lan waaye la nga bëgg dina yomb lool ci wàllu wërsëg incha allah am naa kon lii dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu